ba yàlla ni'mal abdu kii moo baax waaye yàlla loolu wax ni'mal abdu waaye kii moo baax waaye moom li ma ko teg lépp ba noppi muy sant nii rek ndax ngëm yàlla gi moo tax ngëm yàlla gi moo tax te pourtant ab jullit noonu la war a mel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu naan ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu xayr booba lii la doon jàngale mbirum jullit day lu yéeme la ndax moom de mbiram mépp yiw la ndax bu ko musiba dalee mu muñ sant yàlla yàlla fay ko tuyaab boo amee xéewalit mu muñ sant ci yàlla yàlla fay ko tuyaab kon jullit moom lépp da ko woo dellu ci yàlla te loolu mooy tawxiid mooy muy xéewal muy am nattu lu am nga delloo ko ci yàlla lu am nga delloo ko ci yàlla ngëm yàlla googu bokk na ci ay njariñam ba tey dafay def jeexit ci jëf yi ngay jëf léeg-léeg nga julli ñu fay la yow 100% man ma julli ñu fay ma 30% xam nga lu ko waral parce que suñ darajey ngëm yàlla moo tolloowut moo tax suñ darajey ngëm yàlla moo tolloowut moo tax nu sa ngëm yàlla gën a foore noonu la sa jaamu yàlla di gën a foore ndax ngëm yàlla gi dafay def jeexit ci jaamu yàlla yi loolu moo tax ñu bëgg toujours nit ki di fexe di charger batterie ngëm yàllaam ndax dañuy bëgg julli di am doole koor yi di am doole tudd yàlla yi di am doole jàng alxuraan di am doole ndax dafay jeexit yàlla mi wax ci alxuraan karim naan fa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun gis nga ba tey saata bi moom faaw mu ñëw ku def lu baax wa huwa mu'minun yàlla ne falaa kufraana li sa'yihi kooku jëfam kenn du ko yàqate ndax iman ngëm am muy ngëm yàlla ga moom mooy protéger jëf ja moo koy aar moo koy defar ba mu baax moo koy couleur ba mu baax kon ngëm yàlla dëgg la lu ñuy fas ci xol la waaye day ànd ak jëf al imaanu maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal loolu yonent sax xam jàngale iman mooy lu nekk ci xol waaye nag jëf yi maanaam cër yi daf koy dëggal cër yi dafay dëggal ngëm yàlla googu dafay tax itam ci njariñ yi ba tey yàlla bëgg la te yàlla bu la bëggee sa affaire baax yàlla ku yépp jaam bu yàlla bëgg ay mbiram day baax ngëm yàlla nag day tax yàlla bëgg la waaye julli ji dañ lay bëgg inna alladina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum rahmanu wudda képp koo xam ne gëm na yàlla di def lu baax yàlla daf lay bëgg yàlla daf lay bëgg julli la yàlla lay bëgg julli lañ lay bëgg kon loolu ci njariñu gëm yàlla la bokk na ca it mooy yàlla dafay yëkkati say maqaama tey jii mën ngaa bokk ak nit ki ndey ak baay wala sax nga bokk ak nit ki fenn fu ngeen di liggéeyee bokk même diplôme ba noppi ngeen rawante loolu ñi liggéey ci administration xam nañ ko léeg-léeg nga duggandoog nit waaye ci ay points yi ñuy may yaa koy jiitu mbaa nga bokk nit benn classe oustaz yi leen jàngal yenn la yéen defandoo benn ixtibaar question yi yenn la ba noppi mu ëpp les points lu ko waral mooy seen jëf yaa tollawut moo tax ngëm yàlla it noonu la képp ku la ëpp la ngëm yàlla moo la gën a kawe maqaama yarfa'illahu alladina amanu minkum loolu la yàlla wax yàlla ñi muy yëkkati ñuy kawe ay maqaama mooy alladina amanu minkum moo tax sëñ Tuubaa ba muy jàngale nee na na ngeen fexe ba rawante yi ngeen def yépp dangeen ko def ci ngëm yàlla ci diine ndax mooy tax a raw waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini ad diini wax naa sànq ne la ci jiitu moom bu ñu waxee diine moom mooy al iman bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdul man xad fadula la bintisaabihi li man xad ihtala du ndomba tànk du ab askan boo bokk du alal du judd du dara du bindu bi yaram lañuy gën a nit ki mooy ngëm yàlla ku la ëpp ak ngëm moo la gën kooku la maqaamam gën a yëkkatiku am na leneen loo xam ne ngëm yàlla da koy jël nit ki te muy lu am solo mooy ñun ñëpp bu ñu demee yowmal qiyaam dañuy nekk ci ak lëndëm goo xam ne ku nekk da ngay bëgg am ab ampoule booy niitoo pour xam fi ngay jaar fan la lëndëm goo xam ne lu ne nga fa te foofa duñ la may nga téléphone di niit lan mooy ampoule foofa ngëm yàlla ku nekk mooy sa ampoule itam xam ngeen ne bokkuñu boo demee ci marché bi da nga fekk ampoule bu jar 200 fekk fa bu jar téeméer fekk fa bu jar 1000 francs ba buy jar 2000 jëm kaw ampoule bu la gën a cher nag léeg-léeg moo la gën a leer ngëm yàlla noonu la ku nekk ñun sab ampoule yawmal qiyaam mi ngi dépendre ci gëm gi gëmoon yàlla
yàlla mi wax ci alquran ne yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushraakumul yawm yawmal qiyaam nga gis al mu'minuuna wal mu'minaat nga gis leen leer yi nekk ci seen kanam di leen ñiital yàlla naa leen bushraakumul yawma leer ga mooy lan mooy ngëm yàlla gi moo tax mu tàmbalee laaya bi sax yawma taral daal ne mu'miniina wal mu'minaat daa bëgg wax ne ngëm googu moom mooy làmp ba leen ni niital foofu kon soo bëggee yawmal qiyaam boo fa demee fa ngay jaar leer nga bëgg tam sa biir bàmmeel boo fa duggee bàmmeel ba leer soo ko bëggee fexeel sa ngëm yàlla nga di ko yokk toujours del charger toujours fexeel ba booy dem bàmmeel na nga yóbbaale batterie bu plein boo xam ne moom ba yawmal qiyaam ci ngay niitu loolu mooy tax nga mën a mucc mooy tax nga amul leer ngëm yàlla solo sim am bu nekkee ci nit ki ci xolam daa war a feeñ ci ay jëfam wax naa ko sànq al imaanu ma waqara fil qalbi wa saddaqul amal day nekk ci xol waaye day feeñ ci ay cër ndax aman naa kese doyut nag dégg nga gëm naa kese doyut gëm nga mais lan mooy preuve bi yow nee nga am naa bac ana diplôme bi ñu xool nee nga ab Sénégalais laa ana sa carte d'identité wala sa nationalité nee nga kër gi maa ko moom ana këyit wi ana këyit wane yaa moom kër gi gëm nga yàlla li wan ne gëm nga lan mooy wan ne gëm nga li wan ne gëm nga da nga ko war a feeñal ci sa ay jëf mooy tax ngëm gi ñu mën koo nangu bokk na ci jëf yi wane ne kii gëm na mooy yow nga am amaana nga am kóolute bu ñu la dénkee am réew doo ko saax-saaxee bu ñu la dénkee ab mairie doo ko saax-saaxee bu ñu la dénkee ab ministère doo ko saax-saaxee bu ñu la dénkee ab quartier doo ko saax-saaxee bu ñu la dénkee ab société doo ko saax-saaxee bu ñu la dénkee ab entreprise jub rek nga ci doxal moo tax yoon bi mu wane ne képp koo xam ne bu ñu dénkee dara doo ko jubal gëmoo yàlla daa wax ne laa imaana gis dafa andi xarfu nafi wala ba noppi andi nakira teg ca nga xam ne moom amul génn ngëm yàlla kan liman laa amaanata lahu képp koo xam ne wóoroo bu ñu dénkee am réew faaw nga jublang bu ñu dénkee am ministère faaw nga njublang di def surfacturation bu ñu dénkee am mairie noonu bu ñu dénkee leen mbaa bu ñu dénkee sax taabal wala ab tax nga xooloo ci jubadi yonte ne kuy def loolu amul ngëm yàlla laa imaana liman laa amaanata lahu kon baax na kon kuy dénk nga dénk ku gëm yàlla ndax ku gëm yàlla nga mën a dénk lañ ko dénk mu sàmmal la ko loolu daa bokk ci njëriñu gëm yàlla ki gëm yàlla du sàcc waxoon naa ko léegi yonte bi sax moo ko wax yonte bi moo ne laa yasriqu as-saariqu hiina yasriq wa huwa mu'min wala yazni az-zani hiina yazni wa huwa mu'min sàcc bi jamono yi muy sàcc gëmul yàlla kii njaaloo jamono yi muy njaaloo ba tey gëmul yàlla ngëm yàlla dafa faible lool ba batterie ba àgg na léegi 1% léegi mu fay kon ngëm yàlla kon daa war a feeñ ci ay jëf moo tax ñu gis am na jëf yoo xam ne bi ñu koy digal def ne ku gëm yàlla gëm bis penc na koy def parce que daa bëgg wan ne ngëm yàlla bu amee yii moo ci war a topp lu mel ne bi mu naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis penc nay teral ganam ku gëm yàlla gëm bis penc bu mu lor dëkkandoom ku gëm yàlla gëm bis penc nay wax lu baax te noppi loolu lu mu bëgg a jàngale mooy boo gëmee yàlla ba noppi yow da nga jël engagement dafa am yoo xam ne sañatoo ko gëm nga yàlla sañatoo am gan te doo ko teral gëm nga yàlla sañatoo di wax lu bon gëm nga yàlla sañatoo loolu say dëkkandoo daa war a feeñ ci say jëflante waaye gëm naa yàlla ba noppi loo bale sa buntu kër dem sotti ko sa buntu kër dëkkandoo boo xëccee ab tiwoo yaa ngi koy branché sa buntu kër dëkkandoo muy ndox may xel ko dem ca ñoom lu bon loo am xëpp leen ko si xaw ñoom dara di leen lor di taal say rajo muy xumb di leen gêner di yàq seeni nelaw di gas ay pax sa buntu kër di laalaale sa dëkkandoo moom bu ñu nga ne mbedd buur la gëmoo yàlla ndax yonte sax nee na man kaana yu'minu bil aaxiri fala yu'zi jaarahu ba tey ci ngëm yàlla ku ko am li nga war a comporter da caa bokk lépp loo yéene sa jëmm ji nga yéene ko ñëpp moo tax it yonte bi sans bi mu koy jàngale loolu la wax
laa yu'minu ahadukum kenn ci yéen du gëm mukk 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 hatta yuhibba li akhihi maa yuhibbu li nafsi balaa ngay gëm dëgg faaw li nga bëggal sa bopp danga koy bëggal sa moroomu jullit danga koy bëggal sa moroomu jullit kon gëm yàlla ba tey day tax ba nga yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp aw yiw lu waaye ab nga yéene ko waaye gëm yàlla it bokk na ca li koy firndeel li wañe ne kii gëm na yàlla mooy mu bëgg yonente moom gënal ko ñëpp yonente bi sax nee na kenn ci yéen ngëmam du mat mukk lu dul ne dama ko gënal ndeyam ak baayam ak boppam ak nit ñëpp kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey màndargam ngëm yàlla la ba tey benn bis nee na saxaaba yi wallahi laa yu'min gëm na giñ naa na kii gëmut ñu ne ko kan mu ne xanaa koo xam ne ay dëkkandoom amuñu confiance ci moom ay dëkkandoom fu ñu toll ñu ngi tiit ñu ngi fërfëri ñu ngi seen xol mi ngi naqari ndax lor yu mu leen ni lor bu ñu waxee dëkkandoo rek mi ngi tàmbalee ci sa soxna si nga bokkal benn néeg bu dee yéen a bokk néeg wala soxna si nga bokkal genn kër benn appartement bu dee yéen a bokk appartement ak ñi ca kër ga génn si ba ci waa koñ bi ba ci waa quartier bi ba ci waa dëkk bi ñoo ñooy say dëkkandoo ñëpp l'islam danaa digal ngay rafetal jëm ci ñoom saa yoo jàggatee seen àq rek yow sa ngëm yàlla mi ngi sa batterie ngi wàcc nga war chargé ko saa yoo loolu say dëkkandoo rek sa batterie ngi wàcc ndax koo xam ne yàlla da koo fonk di yónni Jibril muy ñëw di ko dénk yonte bi muy dem di ñëw naa ko yonte bi yàlla na nga fonk dëkkandoo demaat yonte bi yàlla na nga fonk dëkkandoo yonte bi yàlla na nga fonk dëkk xam nga yàlla ni mu toll ndigal lu mu jox yonte bi benn yoon war naa doy sëkk waaye Jibril daa ñëw di ñëw ba yonte bi sax nee na demal naa ba jàpp na sax Jibril dina ma sa ñëw ne ma yàlla nee na ku faatu sa dëkkandoo lay doon ma zaala Jibril yusini bil jaari hatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu Jibril day dana ñëw ci man di ma dénk dëkkandoo di ma ko dénk ba ma jàpp ne sax dina ma sa ñëw ne ma yàlla nee na ku faatu sa dëkkandoo moo lay doon kon loolu daa bokk ci màndarga gëm yàlla bokk na ci it taxoo jàkka di dem jàkka ji lu bari bari yonente bi sax ne woon na képp ku ngeen gis muy dem jàkka ji lu bari di baagante fashhadu lahu bil iman da ngeen xam ne kooku ku gëm yàlla la ñun nag bu dee Sénégal ñun dañoo gëmloo suñu xale yi ni leen jàkka ji pour paa yi kese la yéen gone yi toog leen loolu moo taxit nag dañuy dem ba nekk ñun ñi ay magi jëmmu duñ yàbb ca jàkka ja parce que kenn tàmmuloo ñu ko moo tax jàkka dañ koy tàmm nit ki lu mu tàmmut du ko tàmm mukk loo jëm te tàmmul doo ko tàmm fii nii dinaa fi nekk li loo xam ne li ma koy faral di wax bari na te day lu ma marqué loo xam ne Sëriñ Abdul Hakim Mbàkke fii Daarul Minan moo ko defoon sama kanam booba dañuy julli timis sàpp si ci kanam ak gone ne ci mel ni mag daal ne gone gi diw daal jaaj tur xam na ko diw demal ci ginnaaw te may sa bàyyi ñëw sàpp si ci kanam Sëriñ Abdul Hakim daal di foto si gone gi wan ko li waneen daal taxawal foofu bul dem ñu daal di liqaam mu kàbbar julli jiite bañ sëlmalee muul batiku daal di muuñ daal ne waaw mag muy bëgg nekk sàpp si ci kanam ne teel a ñëw comme gone yi waaw mag mu bëgg taxaw sàpp si ci kanam ne teel a ñëw comme gone yi waaye gone dugg jàkk ne ko ac génn leen wala boog demal ci ginnaaw déedéet moom moo koy mujj bu ëllëgee de kon daa war a jiitu am na yu bare bari yoo xam ne suñ gone yi tàmmuñu ko dama koy wax léeg-léeg même ci armeel yi booy sangum néew mbaa ngay wàccee ab néew mbaa ngay jàppoo koo ne kaay jàppal ma mu ne wool diw bu ñu ko duggee ci pax mi itam koo ne diw ñëwul jàppale ñu mu ne te nga woo diw dañ ko ñëmewul ñëmuñ ko parce que dañu ci tàggatul moo tax parce que jàpp nañu lii mbiru paaye la paaye dong ko war a def comme jàpp nañu paaye ko def nag ñu bàyyi leen ko nga nekk gone kenn tàggatul ci ñemewoo ko ñëw ko ba nekk magum jëm mujj ne ko paa nag fekk yow ragaloo nga ko ba noppi doo ko ñeme yu bari bari noonu takkub sëy ñu bari jàpp daa jafe loolu dafa compliqué yi takkub sëy moom mag ñi rek ñoo koy def ak ay yomb loo xam ne yonte bi sama nee na boo kafee wax ko sax dëgg la boo kafee bokk sax far na nekk dëgg loolu ni mu yombe mais pour ñun paayi rek ko war a def waaw bu dee tudd doom it noonu ñu di woon ma bés nekk bitim réew ne ma damaa am ngénte waaye imam bi ko war a tudd kat moom bisu ngénte li moom day xëy liggéey moo tax est ce que man damaa aj ngénte li ba imam bi am bis bu mu liggéey ñëw tuddal ma nag suñu tudd daa yor aj tudd yow man sax yow sax mën nga ko dee ni mu yombe nga xam ne naan ndox gën a jafe waaye yooyu yëpp ak ñàkk xam lay war léegi nag ngëm yàlla bokk na ci yi muy wane mooy bu gisee nit ki taxoo jàkka na nga xam ne kii gëm ne yàlla waaye jàkka dañ ci tàggee ne comme ni nga ko waxee woon ngëm yàlla day tax ba nit ki
du sax sawara mukk waxoon naa ko léegi sawara képp koo xam ne am nga toqum ngëm yàlla boo fa duggee itam mën nga fa yàgg lool nag moom mu metti lool waaye yàgg di nga mas a génn. moo tax buñ xoolee borom dëkk bi mu demee ci géej gi ba ñëw nee na diplôme yi nga xam ne moo yi gën a kawe yu mu fa jële maanaam may yi gën a kawe yi mu fa jële nee na mooy al imaanul kaamil waaw bi mu ñibbisee li mu wax moom mooy bokkoon ci li ma jëlee sama tukki bi mooy am ngëm yàlla gu mat sëkk te loolu maa ngi ko am ci jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab yi nga xam ne jaxasoo ak ñoom li mu daan jur mooy ngëm gu wàññeeku man nag yàlla dafa ma tawfeex ba ma jaxasoo ak ñoom jële si ngëm gu mat sëkk boobu tax wax ko mooy daa xam ne ngëm yàlla kenn amul lu ko ëpp moo tax mu ne moom jàpp ne mooy cadeau bi gën a rëy may gi gën a rëy goo xam ne yàlla jox na ko ko. ñetteel tomb bi tamit tomb bu mujj bi ci ngëm yàlla mooy ay jeexitalam ngëm yàlla bu nekkee ci ab xol dafa am ay jeexit yoo xam ne moom lay jur bokk na ca jeexit yooyu mooy dafay may nit ki liberté dafay may nit ki mu am dignité ba du toroxlu ci kanam kenn du suufe ci kanamu kenn waaye itam du ragal kenn nag mën naa respecté ñëpp waaye du ragal kenn loolu ngëm yàlla moo koy def loolu la sëriñ bi doo jàngale ba mu naan walastu arju wala axsha siwa maliki amul ku may ragal mbaa ku may yaakaar ku du ki ma moom maliki gis nga ko ma ngay jàngale tawhid ki ma moom nga xam ne moom sama lépp kooku dong laay ragal mbaa ma yaakaar waaye li annahu jàlla yuuxu nii wayun jiine ndax adduna moom ñaara fi nekk looy bëgg ak looy ragal li ma bëgg moom dong moo ko am li ma ragale moom dong moo mën a musal waaw addur wa nafu min arrahmani kon ngëm yàlla dafay tax nit ki du ragal kenn du am itam ku koy tëkku mbaa ku koy menacé ba muy férféri ndax day gëm ne kat lépp lu am yàlla fekk na ko te dara munta sotti lu dul ne yàlla ci ànd moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ma saa nekk ci ab guerre bu métti xam nga moom nu muy def dem jàpp ba seel tàllal loxoy yàlla ki nga xam ne moom lépp la man waaw xawma ba xam julli ñi nekk nañ 300 yéefari nekk 1000 et quelque yooyu moom yitteelu ma am nañu nangami téeméeri fas man awma fas yu bari yitteelu ma am nañu nangami jaas yi man awma jaas yu bari yitteelu ma kii daal moom moo ëpp doole ñëpp sama loxo mu loo koy tàllal waaw loolu la sëñ bi doon jàngale ba tey in kuntu za watarin aw kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal ayni qabla ra'i wa shin moom moo gaaw ci régler ab problème loolu ngëm yàlla moom moo koy def bokk na ci asaar yi ba tey dafay jur ci xol ak tuma nii na te war rida day tax ba nga am xel mu dal day tax tam ba ngay kontaan foo toll lu am rek da nga cay d'accord yéefari lii moo leen manqué moo tax xaru bari Amérique fi ne li fay xaru par jour kenn xamul nu mu toll boo demee ci pays occidentaux itam réew yi nekk Europe it noonu indeer ñu xaru da ngay xuloog sax ndaw sax mu wax la baat bu la métti sax mbaa nga bett ak sax ndaw ak geneen góor rek nga dem xaro liggéey ci ab sa ñu dàq la nga xaro dañoo gaaw xaru ndax ñoom yi leen dal di ay métti amuñu feneen fu ñu koy delloo moo tax bu dee julli bi nag moom lu mbir rëy rëy danaan mbir mi daal yàllaa ko dogal lii de yàllaa ko dogal loolu mooy at rida loolu mooy at tumaaniina loolu boo ko jaam bi gëmee du xaru du am lu ko metti du stressé wu sax nag day gëm daal li yàllaa ko dogal am na ba noppi jeex na waaw naa ñaan yàlla mu tegge ko ak lu metti ngëm yàlla ci ay jeexitam day tax ba nit ki am ak dogu waaye day tax moom mu mën a muñ ndax muñ gi li tax muy muñ mooy day xam ne lii nii yàllaa waaye itam dogu gi mooy day séentu la ca ginnaaw bu muñee waaye nit ki tam bu gëmee yàlla day tax yàlla di ko mën a dimbali muy réussir léeg-léeg ngay jàng dara mbaa ngay liggéey dara mbaa ngay am business boo nekk la tax nga cay réussir léeg-léeg mooy sa ngëm yàlla boo ko gëmee daf la may at tamkiin te loolu moo ko digge de waadallahu alladina amanu minkum gis nga yàlla moo digge ci ñi gëm ci yéen waxam mi saaxaat ne la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum wala yubaddilannahum diinahum allati tada lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amna loolu njëriñu ngëm yàlla moo koy def daf lay may tamkiin may la istixlaaf may la itam foo amoon njàqar yàlla andi la fa mbégte loolu ngëm yàlla moo koy jur bokk na ci asaar yi it dalay may nga am sécurité ci àdduna am sécurité ci alaxira yàlla wax na ci alquran ne alladina amanu ñi gëm yàlla walam yalbisu imanuhum bi zulmin
ulaaka lahumul amnu wa hum muhtadun ñooñu ñi am ngëm ñooñu ñi am sécurité dëgg te ñooñu ñi tegu ci yoon wu jub waaw wala ngel bi si imaanam bi zulmin yaani bi kufrin duñ bokkaale yàlla mukk bokk na ci it mooy képp ku gëm yàlla yow doo ragal sax ku ñëw ngir lor la doo ragal ku ñëw jaayal doole yow da ngay bàyyi lépp yàlla wa man ya'mal min as-salihat wa huwa mu'min fala yaxaafu zulman wala hadma doo ragal ku lay lor ndax da ngay xam ne lépp yàlla loolu moo tax borom dëkk bi muy xeex ak tubaab yi mu ne sama ngànnaay gi may xeex ak ñoom mooy tawxid wéetal yàlla sayfi lladi yafri tola man xallatu tawxiduhu fa huwa al ilahu al wahidu moom laay xeexe parce que mooy ngànnaay bi gën a efficace ci ngànnaay boo xam ne boo ko xasee yor yow yor nga lu dëgër loolu moo tax suñu mag ñu baax ñi bi ñu ñëwee Sénégal gis ne kat tubaab yi kat yàgg nañu ñëw Sénégal yàgg rey ay kilifa yi diine yoo xam ne la tax ñu rey leen mooy xeex l'islam waaye nag la tax ñu jekku leen moom mooy dañu leen ëppaloon ay armes ñoom ñu ñëw changer stratégie wut beneen méthode bu bees boo xam ne moom la ñuy xeex ak tubaab yi te méthode boobu daal mooy nañ fexe ba am tawhid du mat sëkk fexe ba tegu ci yoonu jub loolu tekkiwu ne ñu njëkk ñi amuñu woon tawhid kay amoon nañ tawhid waaye dañ caa boole woon nag di jëfandikoo ngànnaayu zahir yi ñii ëppale leen ko moo tax ñu gàñe leen léegi nag ñu mujj ñi ñoom jëfandikoo ngànnaayul baatin te mooy wéetal yàlla loolu tax na ba ñu not seeni noonu ndax képp ku gëm yàlla moo lay jàppale ngëm yàlla boo ko defee yàlla dafay dimbale ba bis bu ñu yóbboo bàqiya ba suul la bu malaaka yi ñëwee ne la man rabbuk da ngay daal di fàttaliku la nga gëmoon mi ngi mel ne examen boo muraajaxan say leçon ba dem ci salle de classe bi bis bu question yi ñëwee tontu la day yomb ndax fekk na nga jàng ko ñu xam ñu ne lii mooy muqarrar bi nga muraajaxa ko ay yoon ngëm yàlla it bu fekkee da nga gëm fii ci àdduna it yàgg koo répété mu nekk ci sa xol nga koy dund bis boo demee bàmmeel doo ci am jafe-jafe bu malaaka yi ñëw rek tontu la day terre à terre day yomb te loolu yàlla moo ko wax ci alquran yàlla mooy ne yusabbitu llahu alladina amanu gis nga ko alladina amanu bil qawli thabit mooy wax dañ gëmoon ci àdduna buñ demee bàmmeel duñ ko fàtte moom la yàlla di fàttali ba moom la ñuy fàttali moom la ñuy tontu bàmmeel moom la ñuy tontu malaaka yi moo tax mu ne bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil axira kon na ku nekk fexe am ngëm yàlla fexe ba tereem fees loolu moo tax bu demee barzaq bu demee bàmmeel ngëm googee lam jàngoon du ko réer bu malaaka yi ñëw rek da leen mën a tontu lu jub soo gëmee yàlla da ngay am tedd nga da nga yëg tedd nga ci sa bopp ndax yàlla moo ko may ñi ko gëm walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin yàlla nee na yàlla moom mooy ka tedd nga jooje mu comp ca jox rasul yi muy yonante yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu comp ca joxaat ñi gëm yàlla ku gëm yàlla yaa gën ku gëmut ku gëm yàlla yaa gën fuuf ku gëmul yàlla moo tax Omar ibnul Xattaab daal ne ñun ndey dañoo nekkoon nit ñi yées ci àdduna l'islam ñëw daal ñuy teral ci ngëm yàlla saa yuñ sàkkoo nag jeneen teraanga ci dudul l'islam yàlla toroxal ñu ab jullit daa war di am fierté ci ngëmam daa war di am fierté ci lislaamam xam ne ku suufe la woon ku torox la woon ku tekki ku dara la naroon doon ku bon la naroon doon yàlla teral ko may ko mu gëm yàlla bis boo xamee nag jullit bi mi ngi jéem a wut teraanga feneen ci lu ngëm yàlla mi ngi lijjanti leneen ci te jële ko ci ngëm yàlla yàlla daf koy toroxal ngëm yàlla dafay jur ndimbalul yàlla wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin ku gëm yàlla moo garanté ne maa la amel borom dimbali la yonente yi mu yónni woon waxoon ne inna la nansuru rusulana ñun dañuy dimbali suñu yonente yi walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad dañuy dimbali ci àdduna dimbali leen alaxira kon loolu rek jar na gëm yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen dee dimbali yàlla def lu baax yàlla dimbali yaa ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum bu ngeen dee dimbali yàlla def ay effort di góorgóorlu yàlla jàppale mi ngi mel ne xale buy jàng dox ñu koy teete bu dee jàng dox danañ koy teete buy bëgg a daanu ñu téye ko gaaw yàlla day bëgg kuy góorgóorlu in tansurullaha mooy boo dee jóg di def effort ñu ne yàlla nga fële ca jumaa ja nga jóg yow mënoo dox de mën naa am sa cër yi fépp a ngi metti mën naa am sax ay beeke nga yor wala sax mën naa am da ngay raam waaye yaa ngi jéem a ñot yàlla daf lay dimbali yàlla li ñu bañ mooy ku bàyyee ndeku waaye képp ku am ngëm yàlla di jéem a def ay effort yàlla daf lay dimbali moo tax moo ci xadis xudsi ba ne képp koo xam ne dafay ñëw ci man
di dox ma gàttandu ko di daw képp ku ñëw ci man di daw di waaxu dana képp ku ñëw ci man di raam ma gàttandu ko di dox képp ku ñëw ci man di dox ma gàttandu ko di xaw mel ne kuy ñukk ku ñëw ci man di ñukk nag ma gàttandu ko di daw yàlla moom boo jëmee ci moom te mooy nga gëm yàlla di jéem a def ay effort di góorgóorlu daf lay dimbali daf lay gàttandu waaye ngëm yàlla bokk na ci ay jeexitalam mooy day tax nga bàyyee sa bopp yàlla lépp lu am nga delloo ko ci yàlla mooy al imaanu bil qadaa wal qadar lu am nga ne yàllaa ko def lu am nga ne yàllaa ko def wa man yu'min billahi yahdi qalbahu loolu moo tax yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam neel jullit ñi ne leen nañ bàyyi seen fër-fër di nekk qul nee leen lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun nee leen nañ noppal seen bopp te seen xel dal lan yusibana illa ma kataba allahu lana amul lenn luy am lu ne yàllaa ko dogal ndax yàlla moom huwa mawlaana moom lépp mooy suñu kilifa lépp moo ko bind bu dee feebar bi moo koy bind moom yàlla ñàkkub liggéey bi yàllaa ko bind perte nga perte sa commerce yàllaa ko bind sa mbay mi nga mbay nanguwut yàllaa ko bind sa oto bi yàq yàllaa ko bind fas wi dee yàllaa ko bind sa doom ji faatu yàllaa ko bind illa ma kataba allahu lana lépp mooma kon lu am rek delloo ko ci yàlla lu am rek delloo ko ci yàlla ndax waxoon na ci alxuraan ne dana ci nattu war na ko dana nattu ci ay jur yi faatu ci ay bakkan yi faatu ci alal yu yàqu waaye nag wa bashir sabirin ñi nga xam ne lu yoon dara ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu la ngëm yàlla di jural nit ki loolu moo taxoon Abubakar Siddiq amoon sago bi fi yonte saxam jógee ñu bari saalit comme moom mooy as-Siddiq maam battereem ci batterie gëm yàllaam moom moo gënoon a fees le batterie bi ñëpp taxal ko seen sago moom mu am sago bi yonte saxam jógee ñu bari saalit moom dafa ñëw daal dem ba ca moom mu muri ko fóon ko génn saxaaba yi koo xam ne Muhammad nga doon jaamu bu caaxaan faaxee dëgg des moom faatu na koo xam ne nag yàlla mi ko bindoon te bind lépp bind faatu bind dund di ñuy dekkal koo xam ne moom ngay jaam moom fa huwa hayyun laa yamuut moom mi ngi fi ba tey te fii ba addunay tukki du faatu loolu la ngëm yàlla jariñ mooy day tax ba lu xew nga delloo ko ci yàlla day woyof ci yow bu dee ci société bi ñuy dund ngëm yàlla am na ci ay njariñ yoo xam ne da leen koy jural foofu la ñuy jeexale bokk na ci li mu leen jural moom mooy day tax ba nit ñi am as-suluk al mustaqim waxoon naa ko léegi nit ki bu gëmee yàlla day tax ba comportement am day baax day tax ba day wóor day tax ba day jub day tax ba duñ ko dénk dara mukk muy loo xam ne réew mee ko moom mbaa mbooloo mi mu awale ko fudut noona mbaa mu cay doxale yaama neex mbaa mu cay xool xaj deg seer mbaa mu cay def liñ tudde istibdaad dictature boo xam ne maanaam ku ànd ak moom ci caaxaan yim nekk moom jàmm na ñooye koo xam ne ne nga ko lii du fa amee mu sàkkale pexe loolu ko gëm yàlla du ko def luñ ko dénk lu mu tuut dana ko sàmm dana ko waggar ba buñ ne ko anamu mu ne mi ngi nii yonent bi loolu la doon jàngale bañ tudde ko al amin kon ngëm yàlla moom mooy def loolu moo tax nit ñi wóor ba kenn ku nekk lañ ko dénk muy liggéeyal mu koy def na mu ko war a defee ki gëm yàlla du fen ku gëm yàlla du fen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na jullit du fen fekk saxaaba dañ ko njëkk ndax jullit dina njaaloo mu ne waaw mën naa am de ndax jullit dina sàcc waaw mën naa am mu def ko de léeg-léeg ndax jullit dina fen mu ne mukk ci àdduna jullit du fen ku gëm yàlla du fen kon gëm yàlla bis bu nit ñi ñëpp gëmoon yàlla rek léegi fen jeex su boobaa doo am ak nit mukk ab contrat ngeen signé mu teg la dil am lu mu def ci biir loo xam ne xamoo ko doo wax ak nit mukk ba ngeen joxante rendez-vous yéen ñaar mu fausé rendez-vous ba nit du la wax mukk ba noppi nax la loolu du am nit du la jaay dara mukk ne la original la fekk du original mbaa mu ne bu am qualité la fekk du am première kii la qualité la fekk deuxième mel yooyu yëpp du ci am su boobaa waaye ñàkk gëm yàlla su boobaa kenn triché ci njàng sax ku gëm yàlla reçu day jeex mooy di jaay dara di ko rax mbaa di ko kooj mbaa nga cay naxe loolu day jeex bu fekkoon ñëpp gëm nañ yàlla iñaan du am ndax dañuy gëm ne lépp lu waaye am yàlla moo ko may waaye kenn du ñaawal sa diggante ak sa moroom léeg-léeg nga génn ci tali bi nekk diggante bu xat nga gis ñaar ñuy jàppante ci lu ñàkk solo fekk ne su ngëm yàlla amoon dëgg-dëgg mën naa am ku nekk dina dogal sa moroom ngant ku nekk dana jéggal sa moroom ba mën naa am foofa ñu àgg ci xuloo mbaa ci xeex léeg-léeg du fa àgg ku gëm yàlla dafay yërëme day yërëm ay soxnaam di yërëm ay doomam loolu ngëm yàlla daf koy jur
ndax yonte sax ba muy jàngal ba muy jàngal yërëm def ne yërëm leen ñi ci kaw suuf ka ca kaw yërëm leen gis nga ka ca kaw bi nga koy wax la mu bëgg a wax mooy dara bëgg a jàngal ne am na ku ne ca kaw koo xam ne moo féete kaw ñëpp te loo ëpp nit ba di ko jaay rek moom moo la ko ëppale moom tam te teew pourtant mu bàyyi la nga am jàmm kon dinañ bàyyi xel yàlla ba tax ngeen yërëm ñi ngeen ëpp doole ak ñi ngeen ëpp man-man nit koo dajeel nga sàmmoonteeg moom ci moom ak yàlla waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa loolu lañ jàngale loolu la ñu baax ñuy jàngale sa xar yi nga am ci kër gi xar yi bu ñu toog mukk di xiif del sàmm ci ñoom ak yàlla yërëm leen ngir jëmm yàlla bi leen bind bu ñu mar bu dee yow mi yor aw fas di ca liggéey wala am mbaam di ca liggéey waaye fas wi ak mbaam mi dimbali ko ngir yàlla di ko xont te bu mu xiif bu mu mar donga yi ngay jàngal ci daara ji toppatoo leen ngir jëmmi yàlla mi leen bind xool ci yàlla sa soxna si nga am mu bàyyi kër baayam ak kër yaayam ñëw ci yow sa kër xool ci jëmmi yàlla yàlla mi daganal sëy daganal mu bàyyi kër baayam daganal nga am ci moom baat def nga nekk kilifaam xool ci yàlla nga yërëm ko say waajur xool ci yàlla nga toppatoo leen yërëm leen xool yàlla mi nga xam ne moo def nga jaar ci ñoom te bu ko neexoon mu bind la doo jaar ci kenn waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa picc mi nga romb sax wala muus mi nga romb ci mbedd mi sax xool ci jëmmi yàlla nga yërëm ko loolu moo tax ngi dégg ci histoire ñaan la am na ku tàbbi àjjana ci sababu picc mu mu yërëmoon mbaa muus mu mu yërëmoon mbaa xaj bu mu yërëmoon yàlla dafa bëgg a wane boppam foofu kon ngëm yàlla day tax ba ñëpp di am yërmande ci seen biir société bi ñëpp dañuy am jàmm day tax ba kenn du jàpp ne moo gën moroomam ndax man kat maag sëñ bi fi ne xawma ku ci ëpp imaan te bu ma gëmee ne kat imaan la ñuy gënantee kon comme xawma ku ci ëpp imaan maag moom xawma ku gën moo tax du ma ko jaay mukk ne ko maa gën mukk ci àdduna moom it bu du ma ko jaay ngëm yàlla loolu lay jari loolu lay def laa fadla li arabiyin wala ajamiyin illa bi taqwa te taqwa mooy al iman bu ñu xamee ne ngëm yàlla ci mooy nattukaay bi kon kenn du jàpp ne yaa gën kenn ndax xamoo ba xam yàgg moom ko ëpp nga iman ndax ci xol lay ne moo tax ci xol lay nekk moo tax bul gis kenn ba jàpp ne yaa ko gën bul gis kenn ba xeeb ko même sa jànq bi liggéey ci biir kër gi sax bu ko xeeb bu ko teg ay fitna liggéey ngeen seq sa emploi bi nga xam yaa ko jël muy liggéey ci sa société ba mu liggéey sa entreprise moom itam bu ko torturer bu ko teg lu noonu ndax liggéey rek ngeen seq waaw gënoo ko gënu la li ñuy gënantee moom ci xol la nekk te xam kenn gisu ko yàlla rek moom moo ko xam loolu moo tax bis ba benn saxaabi juumee ba ŋàññ Bilaal ibnu Rabaax na ko yabnul aswad yow ku ñuul ki Bilaal dafa ñuuloon nekkoon ci biir ay naar yu xonq ci moom doogu mu ñuul fa benn am ko juum ba ne ko yow ku ñuul ki yonente bi sax dafa mer yonente bi dafa mer daan na ko yow day yaa ngi mel ne gëmoo yàlla yow day yaa ngi delluwaat ginnaaw ca jaahiliya ga saxaaba xam nga nu mu def dafa ñëw ba ci Bilaal tëdd ci suuf ne ko duma jug mukk dul na jël nga sa tànk bi teg ko sama kaw lex bi ni ma baal naa la ma doo ko jóg faaw nga baal ma yonente bi loolu la jàngal saxaaba yi ba ñoom ñëpp duñ xool kii ku weex la kii ku ñuul la kii diplôme sàngam la am kii diplôme sàngam la am kii askan wi la bokk kii askan wi la kii xeet wi la bokk déedéet ci ngëm yàlla la ñuy rawante ku la ëpp ak ngëm gën la ragal yàlla kooku moo la gëm inna akramakum inda allahi atqaakum ngëm yàlla loolu lay jur day tax ba kenn du xeeb kenn bokk na ca ngëm yàlla mooy daa am ay maratib al imaanu yonte sax nee na bid'un wa sab'una shu'ba juróom-ñaar fukki xaaj ak nangam moom la ngëm yàlla am alaha ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah yàlla moom dañ koy ber moom bokkut ak kenn laa ilaha illallah benn ba burum dañ koy ber ne ba noppi yeneen doo ko ñëw mu ne wa adnaha yi ca gën a suufe nag mooy dindi luy lora ci kaw aw yoon kon daa bokk ci yoo xam ne day wane ne ki gëm ne yàlla nga romb luy lora ci aw yoon nga dindi ko loolu su ma ko jàng samay élèves dama leen wax ne leen yonte bi mu wax naan bokk ci ngëm yàlla imatatul aza anit tariq dama leen wax ne leen du rek nga romb ak dëkk mbaa pont ci yoon nga dindi ko déedéet du loolu kese waaye nga dugg ci am néeg fekk ventilo bay taag kenn néew fa wala kilim bay taag kenn néew fa nga fay ko loolu ci imatatul aza anit tariq la bokk ndax kilim bay taag kenn néew fa ma ngay lakk rek di dem borom ma koy fay ci xaalis te am benn njariñ yàq la imatatul aza anit tariq mooy nga xam ne kat kii nii ma ngay jëm kër si diw sàngam am na la bu ko fa waxee seen diggante na yàqu nga fexe ba bu mu ko wax dindi nga aw lor ci kaw aw yoon kon lépp loo lu ma lor nit ñi la rek nga fexe ba loola moom nga éviter ko ba loolu du xew fit ñu mën a am nga éviter ba du xew loolu mooy imatatul aza loolu daa bokk ci xeeti ngëm yàlla bokk na ci yonent bi lu mu waxoon ne wal xayaau shu'batun min al iman kersa
kersa nee na ba tey moom itam ab bànqaas la ci bànqaas yi gëm yàlla bari na nu ndikkal ci àdduna loo xam ne bu gëmul yàlla du ko def bari na musiba yoo xam ne ku am kersa du ko def te képp koo gis mu ñàkk kersa na xamal ne gëmul yàlla ndax kersa ab xaaj la ab bànqaas la ci bànqaas yi gëm yàlla yi kon ci gàttal daal ngëm yàlla mooy lépp ngëm yàlla mooy lépp balaa sa jullee baax balaa sa koor a baax balaa sa dem màkka baax balaa sa umra baax balaa sa jàng alquran a baax sa sarxe balaa muy baax yooyu yëpp dara du ca baax lu dut ne dangaa gëm yàlla waxoon naa sànq nit ki bu juddu woon dund téeméeri at nekk ci kéefar ba xëy bis mu dugg ci lislaam la weesu woon lépp dañ koy effacer ak koy jéggal kazalika al aks safaan bi noonu def nit ki bu dundoon téeméeri at ak ñaar fukk di julli di woor di aj màkka di génne asaka di sarxe di jàng alxuraan di naafila guddeeg bëccëg téeméer ak ñaar fukk laa wax ba benn bis mu weddi yàlla lépp màbb na loolu yàlla waxoon yéen na ko la in ashrakta bis boo bokkaale yàlla la yaxbatanna amalu léppay màbb iman mooy lépp loo ma def ci lu baax balaa baax faw iman daf koy jiitu muy ngëm yàlla kon nañ fexee wéral suñu ay pas-pas nañ fexee di ko nemmeeku nañ fexee di léeg-léeg di xool suñu batterie iman ba xam ñaata % la am man sama téléphone sax daa wàcc waaye batterie iman bi moom yàlla na chargé nañ fexe chaque jour di ñu xool ba xam sama batterie bi iman bi ñaata la am % bu wàccee nga fexe koo chargé na nga ko koy xoole xanaa xool ma waaw man kañ laa koy jàng alxuraan man kañ laa gëj a sarxe waaw man est-ce que maa ngi bàyyi naa jëw man est-ce que maa ngi fen ba léegi man est-ce que maa ngi rambaaj man est-ce que maa ngi julli ci waxtu wa man kañ laa gëj a dem ci jàkka ja man est-ce que am naa yéene dem màkka man est-ce que am naa yéene génne asaka man est-ce que jàkka ñi tabax tàbbana ci sama aw 1000 francs est-ce que kii ma romb mu yelwaan joxoon ko 100 francs wala 200 gënu wala téeméer sax yooyu lañ koy xoolee est-ce que nga xool yooyu soo xoolee yooyu rek di nga mën a xam yow fan nga féete kon loolu moom la yonent sam doon jàngale mboolem yonent yi ko yàlla yónni woon yëpp moom lañ doon jàngale ñu baax ñi fi jaaroon saxaaba yi ak taabi yi ñoom lañuy jàngale ba ci borom dëkk bii moom waxtaan boppam la spécial jëmmi Sëñ Tuubaa ak tawhid yaakaar naa ne képp ku xam ne da nga tuddoo sëriñ bi yaakaar naa tawhid kéwaloo ko ëppale waaw damay wax toujours ne tawhid dem moom bokk ci li ma gën a yéem ci moom wallahi alazim bokk ci li ma gën a yéem ci moom waaw def nañ sax waxtaan woo xam ne bu yaatu la diggante Sëriñ Tuubaa ak tawhid waaye ku ko jàng da nga gis ne moo doon léppam ci la doon woote jëmee ad'u ila ilahi bi tawhid moo doon léppam da koy misaal ci ay tomb di ko misaal ci ay wax booy juum ba wax dara sax kàddu gu noonu sax bu la jubbanti ci day delloo ci tawhid léppam loola bind ay téere yu bari ci tawhid daan ko jàngale ci façon bu ne Sëriñ Tuubaa nu ne jàngale na ko tawhid nu ne jàngale na ko tawhid la tax mu def ko nag moom mooy daa xam tawhid mooy lépp ku ko am nga lépp waaye ku ko ñàkk loo mën a amit du baax ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi guddi yi comme waxtu wi jot na ñu wàccee foofu kàddu yi lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko lu ci jub itam sant ko yàlla ba ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Muhammad ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax kawe na njort yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi doon topp waxtaan wi liñ doon junju ci commencement bi ni kan mooy sëñ Mouhamed Diagne yaakaar naa feeñ na ci biir waxtaan wi wax dëgg yàlla niveau bi kawe na lool te it andi na fi xam-xam bu baree bari surtout nag ci côté bi mu ko abordé parce que ñun ñi tuddee ay arabisant ak yooyu yenn xeeti thèmes yi ci bëree bëri ñenn ñi da ngay gis ne dañ koy xaw a wayefal sax naan jàng nañ ko ak yooyu waaye dafay baax yenn saa yi ñu indiwaat xeeti thèmes yi parce que mbir mi nag lu coow li bari rek war nañ di maanaam fàttaliwaat nit ñi ak di leen waar ak di leen teetewaat ci seen diggante ak seen borom ak di leen wax ndax waxtaan yi kii bi muy am solo si muy am mooy ki koy def gëstu bi mu ciy gëstu ak ni mu la koy tegaleel ci côté xam-xam amaana yow même boo ko doon jàng wala ngay lire ab téere amaana doo ko taxee noonu mu nekk thème bu am solo
comme ni ngeen ko waxee muy ahamiya bi nga xam ni teg na ko muy importance bi nga xam ni gëm yàlla am na ko ak njariñ yi ak li nga xam ne moom lay jural nit ki daanaka rek mu tënk ci ni maanaam iman mooy diine rek ci l'islam mooy diine lépp ku ko am nga diine ku ko amul diine mu wax ni tamit iman nit ki dafa war a xam ne dafa way yokk dafay wàññi ko misaal na ko ay yoon du ma ci del si ci portable ak yooyu kon dafay yokk dafay wàññi ko kon nit ku ne nag war ngay xool fan la sa iman yokkoo ak fan la wàññi ko mu wax ni tamit benn ponk la ci l'islam boo xam ne mooy bi ci ëpp solo nga xam ni mooy yëpp mooy misaal na ko ci fondement ci tabax su baaxee lépp day baax waaye su boonee lépp day doy na ci sëkk tamit lu mat yonente bi xaaju daxawa bi maanaam genn wàllu woote bi boo ko xoolee muy fukki at yi mu def mag yëpp daanaka ci buntu boobu rek la ko jagleel muy buntu tawxiid muy buntu boo xamante ni si ci la jullit mën a jaar pour xettaliku ci léppam mu tënk loolu lépp nag ci ni iman moomu nag nit ki dafa war a xam mooy lan mooy wommatu ci suñu borom jël léppam jox ko suñu borom xam ni amul kenn kuñ sañ a jaamu te jaamu ga di dëgg ku dul suñu borom tabaraka wa taala loolu nag soo ko xamee daf lay jural ay njariñ yu am solo yu baree ndax ba ca njëkk mooy dina la boole ci wàllu yi yàlla yi dina la faggul ngërëmul suñu borom mën na laa aar mën na laa musal mën na laa defal lépp kon iman mooy lépp mën na laa sax faggul ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala te ñàkk ko nag wala woyofle ko mën na laa jural sax ci ay bàkkaar wala tooxi doona mën na laa jural sax ci leneen bu yóbbu la foo xamante ne si wala iyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal ba ci pratique yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy def nit ki daf yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ni maanaam nit ki jamono yi muy def naka sudul noonu mooy jamono yi muy fab alali jàmbur di sàcc wala muy njaalo wala yu mel noonu loolu sax jamono yi mu koy def wax na ni iman nekkul ci moom ndax iman bu nekkan ci moom amaana du def lu mel noonu kon loolu daf ci wax ay wax yu baree bare surtout nag ci buntu bi nga xam ni moom la ñaari buntu yi mujjee muy buntu muwasafatul iman mooy yi nga xam ni nit ki daf koy am ñu xam ni am na ngëm yàlla mooy su ko melowoo ba ci njëkk mooy muy nangu dogal suñu borom tabaraka wa taala ak te di ko sant beneen bi ci defee mooy muy fësal lim gëm maanaam mooy gëm dafa war a am ay tegtal kon waroo wax ne rek gëm naa waaye gëm googu li koy tegtale mooy jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jëf di ko wane mooy jëf yi mooy al imaanu ma waqara fil qalbi wa saddaqa bihi al amal muy l'islam bi moo koy wane mu wax ni iman moomu daf lay yëkkatil ay daraja yu kawe loolu andi na ci ay aay yu bari bokk na ci muwaasafaat yi mooy nit ki day am amaana mooy nit ki su amee amaana mooy amaana kóolute nekk ci ñoom ba nga xam ne du jalgate alali jàmbur te loolu buntu boobu war na ci xaw na ci bu baax a baax mooy koo xam ne doo jalgate alali jàmbur doo def loo warta def doo sàcc buñ la dénkee ndénkaan nga sàmm ko buñ la dénkee am réew nga sàmm ko buñ la dénkee ab quartier nga sàmm ko liñ la dénk rek nga sàmm ko ngir jëm yàlla loolu bokk na ci muwaasafaat yi nga xam ni ku amul iman mënoo koo am loolu dafa am solo muwaasafaat yooyu mooy doo sàcc doo njaalo yooyu yëpp ci la bokk beneen bi topp mooy loo bëggal sa morom da nga koy bëggal sa bopp loo bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom loolu dafa bokk ci muwaasafaat yi nga xam ni sëñ bi leeral na ko ci ni bokk na ci muwaasafaatul iman ak di taxoo jàkk foo mën a toll ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gënal la lépp gënal la sa bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay loolu lépp ci muwaasafaat yi nga xam ne muwaasafaatul iman la bokk loolu lépp nag boo ko amee nee na boo ci amee benn tomb nee na dana tax même boo amoon ay bàkkaar yu la yóbbu sa wala sax bàkkaar dana tax doo fa sax mu waxaat yeneen jeexit yu baree yoo xam ni iman di da ko jural doomu aadama bi mooy jeexit yooyu bi ci njëkk mooy day libéré doomu aadama ba duutul am lu muy ragal waaye yàlla kese lay ragal misaal na ko ci bayit Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni si yéen ñëpp jàng ngeen ko bokk na ci day fàggul nit ki ak dal nangu dogalub suñu borom tabaaraka wa taala bokk na ci day tax mu am ak dogu ci lépp lu muy def da koy fàggul ak muñ da koy fàggul tamit ak kóolute ak bañ a ragal ak bañ a firfiri ak lu mel noonu loolu lépp nee na bokk na ci li nga xamante ni si ay athar la yoo xam ne iman da koy def ci doomu aadama kon daal sëñ bi dafa mel ni waxtaan ni su ma ko bëggee tënk moom boo moytuwul danaa fi defaat beneen wax waaye lu ci am solo rek mooy yi nga fi wax ni yépp daal lu am solo la surtout nag bi mujjee muy athar yi nga xam ne iman da koy def ci suñ société bi kon daal iman na ngeen xam ni mooy lépp daal li mu ko waxee daal ni mu ko tëjee daal mooy loolu mooy ku ko am nga lépp waaye ku ko ñàkk amoo dara loolu mooy li nga xamante ni si mooy al imaanu billah muy tawxid sëñ Tuba moom ku ne xam na ko comme ni mu ko mujjee waxee mooy moom ak tawxid mooy léppam amut
boo ko doon jàngat loolu thème boppam la ñu xam ni daal nit ki daal kenn ku nekk war ngay jéem a defaraat sa pas-pas te di ko yeesalaat tey góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax ba xam yi nga xam ni moo koy yàq wala moo koy jam yi nga xam ni tamit moo koy yokk nga di ci góorgóorlu bu baax a baax kon loolu mooy li nga xamante ni si moom lañ leen andiloon tey ci bisu waxtaan wi kon sëñ ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax ci turu daara ji ak ci turu sub comité scientifique bi fi nekk ci gisal sëñ Bassirou Diatra ak ñoom sëñ Fallou ñëpp ñi nga xam ne ñooy joññoo liggéey bi kon daal mbokk yi lii daal lañ leen andiloon tey ci seen waxtaan wi nga xam ne moom la ñu amal fii ci daara Kamil ci weeru koor di sant ñi ko doon teewee ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu am gëm te gëm googu suñu borom tabaaraka wa taala bu ñu ko defee mu nangul na ko te bind ko ci suñu téere yow te lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf fii ci weeru koor yi yàlla suñu borom nangul ñu ko te dajale ñu ci ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal suñu borom in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah kon suñu Fallu ma delloo la kàddu gi su ko defee nga dugal sa invité yi waxaale leen jàllale waale tamit thème bi nga xam ne moom la ñuy war a taxawee suba incha allah fii ci daara ji sa bismillah. ok jërëjëf sëriñ Jibil ci modération bu am solo boobu di profité rek di sant bi ki nga xam ne moo doon def waxtaan bi mu sëriñ Mouhamed Diagne comme ni ma ko waxee woon rek ci commencement ba kon dinañ fàttali thème bi ñu waxtaan rek nekkoon la croyance en Dieu ses avantages ses fruits mu nekk thème boo nga xam ne thème bu am solo la gis nañ ñu ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax comme ni ñu koy baaxee amalee tamit dañoo ne woon ne saa bu ñu amalee conférence bi ñu koy dara jàll beneen daara tey daara ñu ko dara mooy daara Touba daara nooru daara ni nekk Touba Mbuso bi njiitu suñu daam Touré leen fàttali ne suba incha allah temps ci ajuma ji ñu ngi war waxtaane les recommandations de Cheikhoul Khadim étude et analytique nga xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar moo koy amal kon bu ko defee dañuy taxalu foofu rek ba suba ak jàmm incha allah di jox sëñ Bassirou mu def ñaan ñu yeewee ko suba sëñ Bassirou bismillah فاز الذين